léegi nag bi ma defee les analyse ba pare ñu doog maa yóbbu fee ci hôpital bu mag bi waaw bi ma demee foofu ba pare nag ñu opéré loxo bi même bu ñu opéré loxo bi ñoom wax naa leen saa man sama faar yi dafa am problème mais ba léegi ñoom laaluñu sama faar yi te man sama faar yi fu mu toll nii moo may sonal sa faar yi da lay sonal. ça bu baax a baax a baax nii fi may wax ak yéen nii mettit bu garaaw laay yëg te ñaari faar yi yëpp sama loxo bi nii bi mënul jóg bii kii bu ñëwee xool nii ci kaw tey gis gaañu gaañu man xam naa ni fii dafa am yax benn yax bu dàmm quoi ndax loxo bi mënul def dara mais ñoom ci biir hôpital bi chaque jour ma wax leen docteur yi ma ne jàppale leen ma sama faar yi ñoom mais nag sama loxo bi rek la ñu tal ko waaw ñu opère ko nag après démb ñu bàyyi ma. prise en charge ndax état bi mi ngi leen di gert. waaw nii état bi moo jël en charge waa waaw ndax man nag démb ci guddi laa ñëw mais démb bi ma ñëwee tey dem naa Kaacaaro bi sax ñu ne ma non waruma ñëw foofu naa dem ci beneen hôpital quoi ma ne ko ban beneen hôpital laa dem mais nanguwuma leeral quoi te man instant yi nii su ngeen ci jàppale hôpital bi ma war a dem ni li may dund nii dafa métti nag. bi ngay ñi avant ngay génn ci hôpital bi. du ñàkk dinañ leen booleeg benn responsable boo xamante ni dinañ leen ni boo leen soxlaa dara wala boo leen waree dem hôpital jokkoo leen ak kii. non man moom bi may génn ñoom wax ma dara. fi mu toll nii nekku leen ci ay loxo kenn. non daal kaat bi ma jox daal ñu ne ma daal su ma demee hôpital rek mun naa ci def ay passement sama loxo bi. dañ la ma bindal si kayit bi mooy ne papier yëpp indi naa ko. sooy loxo yi leneen la dal waxuñ ci dara. non yeneen yi moom waxuñ ci dara moom. te carte boobu moom nga yóbbu Kaacaaro ñu rejeté ko. waaw moom sama faar yi moom dëgg yàlla sonal na ma te du la ay caaxaan. santé lan ngeen di xaar ci état ci seen wàllu santé. non état moom seen wàllu santé moom liñ ci xaar bari na trop ndax nit moom foo feebaree war ngaa faju xam nga foo feebaree war ngaa faju mais boo gisee nii ñoom fu ñu def soog bi ñoom ba dem ba jaaxle amatuñu fu ñu def malade bi loolu problème état la. loolu problème état la. loolu nag amul kenn ku fi war a saafara lu dul état man gis naa malade yoo xam ne wax dëgg yàlla amuñu fu leen teg ndax hôpital yi bariwuñu man ñaari hôpital rek laa gis foofu ci li ma gis man ñaari hôpital laa gis hôpital bu mag bi ñuy wax ak bi ma njëkk a ñëw am na malade yoo xam ne xam nga ni boo xoolee nii man démb bi may génne ñoom ñëpp wax naa leen ci sama kanam rakk bi. ma ne ko man yéen a may génneloo nii de mais wax dëgg yàlla wéruma ñoom ñoo ma génneloo mu ne ma noonu génneel boo génnee léegi boo demee sa dëkk mun nga faju foofu quoi démb bi may ñibbisi man oto bi démb bi ma ñibbisee ba ñëw fii mënuma toog ndax xam naa ne wéruma te waruma woon toog ci oto. ci ay bis nga duggaat wala. non 7 places laa duggaat. 7 places. waaw. kon ci say moyen bopp nga ñibbisiwaatee. waaw man maa paasal sama bopp waaw. kon da nga jàpp ni génne bi ñu la doon génne dañ leen a bëgg a profité pour ngeen jëm. non loolu laa gis parce que nit koo xam ne toll na ci blessure bu mel nii yàlla def na nga mucc ci accident bu mel nii waroon na la téye ba nga tànn bu baax. ba xam ne lii dara méttitu la sa yaram ñu bàyyi la nga dem mais man li may wax ak yéen nii wax naa leen sama faar yi moo am problème depuis boobu docteur yi wax naa leen ñoom ñëpp laa wax. docteur bu fi taaw rek dama la koy wax xool leen ma samay faar yi te ñoom def nañu rajo samay faar yi gis nañ ko gën nañ lépp mais gisuma dara benn effort lu ñu def samay faar yi loxo bi laa gis ñu opère ko ñaw ko def ko bandage bi jeex na ñu bàyyi ma démb ci guddi biñ may bàyyi démb ma ne ko man mënu ma génnee nii ndax wéruma mu ne ma tànne nga. te tànne nga daal demal sa dëkk am na kayit bi ñu lay jox boo demee di nga faju foofu quoi. mais nit koo xam ne nga nekk ci soog bi nga nekk dafa métti boo duggaatee ci oto rek da ngay am problème. boo duggaatee ci oto da ngay am problème
état bi moom la ci des moom ci liggéeyam bari na trop waaw. diggante bi ngeen ñëwee Dakar rek léegi amul kenn ci koo xam te ni ci nguur gi la bokk ku leen woo. nii man bi ma ñëwee fii amul kenn ci nguur gi ku ma woo amul kenn xanaa à part yéen nii. donte dénk nañ seen numéro. fenn foo xam te ne nii wax nañ leen wala dig nañ leen ne dinañ leen woo. non pour man de dénkuma fenn numéro pour ñu may woo. kon actuellement ci say moyenu bopp ngay fajoo ci ngay lekkee aussi. non nii moom si li may lekk moom waaw dina sama bopp lekk mais état moom moo jëloon en charge bi mais ñu ne ma kayit bi ma yor nii su ma demee ci hôpital yi dañu ma faj waa mais maa ngi xaar léegi suba laa programme woon pour dem hôpital Dantec xool su ma demee ndax dinaa faju. ana say parents. man Fuuta laa dëkk. sama papa daa gaañu sama yaay laa nekkal. ana sa yaay moom ñëw na hôpital seet si la. non mu ngi Fuuta non sama mag bi moo ñëwoon hôpital ak kii sama rakk bi. ñoom ñoo nekkaloon ci man ci hôpital bi. waaw. sa yaay yéen a ngi jokkoo téléphone. waaw tey rek ñaari yoon jokk nañu téléphone. mais nii man maa xam ne attanu ma voyage dem dëkk ba foofu Fuuta nu mu soree. ndax ci li may sentir quoi. moom sax loolu laa ko ñaan quoi. mu ne ma na ma may rek fii ak semaine rek ba ma sentir dara si sama yaram ma mun a ñëw. ndax moom instant bi moo fi gën a sonn. waaw. donc mu ngi noonu. boo leen déggee li mu wax daw na yaram trop métti na aussi parce que bokk na ci li mu wax li ma ci gën a jaaxal mooy accident bu toll nii waxuma Sénégal mais dem ba France 24 di ci def documentaire di ci wax ak nombre bi ci gaañu nga ñëw Sénégal kilifa diine yi kenn tëddatul di joxe ay dogu kaamil pour ñu koy ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci wàññeeku kon jàpp naa ne ci sama xalaat bu gàtt état dafa war a profité ci ñi nga xamante ni tey blessé nañ ci ba toog mais man mënuma comprendre ci lim wax nga blessé tëdd hôpital ñoom ñoo la génnee ni la demal teguñu la ci benn condition teguñu la ci benn charge lu dul jox la benn papier ni la demal te bi nga demee bi nga ko njëkkee joxe ci hôpital bu Thiaré dañ la rejeté li mu ci gën a jaaxal nan la nit di feebaree def soog nombre bi ci gaañu pression boobu noonu nekk ci bopp ñu bàyyi la ngay jugee dëkk ba di yëgaat ci cette place ak mettit boobu noonu yëpp nga koy dund ñëwaat toog fii nii donc kon ñu ngi lancé appel état ak bonne volontaire yi nga xamante ni parce que tey am na ñoo xam ne bu ñu gisee ñii tey wallahi lazim dinañ ci def lépp luñ mën parce que lii nekkatul cadre jullit ak cadre leneen ak mbokk lii cadre nit ak nit la parce que ñëpp a ciy profité donc ñu ngi lancé appel autorités yi ñu ngi lancé appel bonne volontaire yi nga xamante ni mën nañu jàppale ñii parce que tamit yàlla na ma yàlla baal bu ñu génnee ci hôpital ba daanaka dégg nga li mu wax ñun ñoo ci nekk di sonn ñoo ci nekk di leen woo ak tey fii kaa bi toll donc ñun tamit ñu ngi woo autorités yi ñu ngi woo bonne volontaire yi ñu ñëw jàppale leen teg leen loxo ñu mën a faju parce que kii ndaw la jeune la sunu moroom la mais gis nga tey mu ngi am yàqin ni moom est-ce que ay faaram damul mu ngi tiit est-ce que mbagam damul te jël nañ ko rek faj nañ ko opéré nañ ko génnee nañ ko ñëwaat na toog fii yaayam daf ko soxla parce que tey bi soog bi amee yaayam tiit na pour gis ko yaayam bëgg na ko gis donc kon nañ leen ko jàppale mu faju mën a delluwaat ci ay mbokkam lépp lum ci mën a doon rek dinañ ci gën a waxtaanaat ak moom ñu ngi leen di jaajëfal tey lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñii di la seetaan. waaw ñi ñoom maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax. sama mag la maa ngi koy sant bu baax taxaw na ma fu ne li ma war a taxawee kii tamit sama rakk la taxaw na ma taxaw bu ne li ma war a taxawee. ñu ne samay dëkkandoo lañu. ñoom tamit
taxaw nañu taxaw fu ne pour jàppale ma ci lépp. mais maa ngi leen di jaajëfal bu baax yéen tamit. ñëw bi ngeen ñëw fii. jërëjëf. déplacement bi ak dérangement bi loolu yëpp mënoon leen bañ a fekk. ngeen bañ a ñëw. mais ngeen bàyyi seen yitte. di intéressé leen ngeen ñëw fii. jërëjëf. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. jërëjëf. donc mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox yeneen dig daja ci sunu yeneen émission pareeguñ ak moom mais loo gis ne dina am suivi mais ñu ngi koy yemale fii di leen jox yeneen dig daja ci sunu yeneen émission fii ci People 221 jërë ngeen jëf.